الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب مستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب مستبين مع جميع النعم. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم قاد الورى للمنعم. أذكر العرس المجيد شكرا يلاقيه المزيد مسلما على الوحيد بكلكلي وكلمي شكرت إذ خصني بخدمة الماء السني ذا خدمة في علني له وفك واللمين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides waaye ci ndigalal Serigne Modou Mbenda Fall xalifa général des Baye Fall waaye nag ci ndigalal Alaaji Fallu Mbacké docteur moom sëñ Mbacké Mor ma jigéen ak famille sëñ Mbacké Mor ma jigéen bi yëpp di leen jox di wax ni sëñ Cheikh Diop xéwal ndigal li ko sëñ Fall docteur seexaloon muy def gàmmo gi chaque année ren mu tombeek ñaar fukki yoon ak ñeent muy màggal juddug Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye nag seex bi ci lañ koy ànd ak waa kër sëñ Tuubaa gi nga xamante ni mooy Baye Baara Jenn kër sëñ Tuubaa gi ci mbedd Fass di ko ànd ak Serigne Mbaye Sylla jëwriñ kër Serigne Saliou waaye nag seex bi du fàtte ki nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Maam Cheikh Fall ibnu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar fee ca Malika waaye ak kan Serigne Galas Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq seex bi nag ñaar ñooñu buñ nee suba la ci guddi gi bisu Cheikh Ibrahima Fall ñaar ñooñu lañ ko dara jaale waaye nag seex bi du fàtte daayira yi nga xam ne ñoo ufi yëmbal yëpp muy daayira yi ko seex ñëpp fàttewu leen kenn ku nekk seex moo ngi la yëgal bis bi waaye nag di ko yëgal ñi nga xam ne ñooy autorité dëkk bi kenn mënut a dem bàyyi leen commune bii ñu nekk di monsieur le maire Bara Gaye seex mu ngi ko yëgal bis bi waaye nag mu ngi ko yëgal xayitam Babacar Ndaw mi nga xam ne mooy commune Yëmbal Nord du ñu fàtte monsieur le ministre Amadou Hott mi nga xamante ni ci commune bi la nekk doon jàmbaar moom it seex bi mu ngi koy woo ci bis bi di ko yëgal ak kan seex mu ngi ko yëgal Omar Sow rakam di apéri su mag bi ak kan seex mu ngi ko yëgal Adja Dabel Ba xayitam magam di léppam ak kan Alaaji Modou Mbène Diop mi nga xamante ni chaque année mu ñëw ànd ak seex bi bis bi ak kan Daouda Ndiaye ancien maire de Yëmbal taalibe Sëñ Abdou Fatah bi ak kan seex yi mu ngi koy yëgalit président conseil départemental de Kër Massar Babacar Gueye seex yi mu ngi koy yëgal baax a baax ak kan Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga xamante ne wóor la seex bi la seex baa ngi koy yëgal bis bi ak kan Sëñ Xaadim Bamba ñaa fajkatu aajo bu mag bi seex mu ngi koy yëgal bis bi di ko fàttali bu baax a baax ak kan Cheikh Abdoul Karim Touré ki nga xam ne Jibril bu daan ñëw sëñ Tuubaa jëmmi maama la yor seex bi fàttewul Cheikh Abdoul Karim Touré moo ngi koy yëgal bis bu baax a baax seex bi daal fàttewul kenn képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah sëriñ Cheikh Diop xel moo ngi la yoo ci bis bi bàyyil murit tijaan xaadar laayeen bàyyil kenn bis baa ngoog mbokki jullit yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki àdduna yéen ñëpp ñu ngi leen di seeres bu baax a baax di leen yëgal di leen fàttali gàmmu gi nga xam ne mooy gàmmu gi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gàmmu gi nag daanaka fàttalee moom dafa doon loo xam ne day jëriñ jullit rek mooy fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin moo tax ñu koy fàttalee rek waaye ñun ñëpp suñu xel ak suñu xol yëpp ci gàmmu gi ndax ki nga xam ne moom moo tax lépp am mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom bisam yaakaar naa bu ñëwagul yëpp moo ci bokk yam gàmmu gi nag dafa doon loo xamante ni ci lañu amee lépp ci la sunu borom defee lépp loo xamante ne xew na muy weer yeeg guddi yeeg bëccëg yeeg lépp gàmmu gi rek moom moo tax mu am muy kooku mooy kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sunu borom subhanahu wa taala nee na kenn ku ci ne ci yéen bu ngeen xëyee da ngeen ñii ci li ma neex la ñu xëy ñii ci li ma naqari la ñu xëy waaye man yàlla bis bu ne ci lu neex Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci lay xëy loolu nag bi mu amee moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee
ñëwee léppam mu jooyal ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jël at mi di fukki weer ak ñaar xaaj ko ni salaatu sitta bi mat i sitta taati i battama tisaa yi kon juróom-benn weer yi day tagg juróom-benn weer yi mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku moom moo xam dayo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gàmmu gi nag waxuñu bëccëg gi waxuñu at mi waxuñu lépp li ñu wax mooy guddi gi rek maanaam guddi gi rek segam guddi gi ci nga mën a amee loolu kon guddi gi lu jar a bàyyi xel la lu jar a teewlu la lu jar a teew la tamit ku ci am sa alal loo am nga bañ koo denc bañ koo xaare leen def ko ci guddi gi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ndax sunu borom subhanahu wa taala mooy yenkewal yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ak xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci gàmmu gi nee na képp koo xam ne jël nga sa benn dërëm wala lu mel ni suukar wala kaasub café def ko ci gàmmu gi ëllëg dina mel ni nga doon fekke ñu doon xare badar kon loolu jar na ko fa man yuasim mawlida nabiyuna babil huda fala yuxaasabu gada faxtari man wa asimi kon koo xam ne boo fekkee guddi gi ëllëg sunu borom du la laaj dara ci di la isaab wala mu lay jéem a topp dara kon loolu ñëw ci guddi gàmmu gi yaakaar naa waxuma la jar na ko waaye ëpp na ko nee na képp koo xamante ne nii ne wa man tahama ayyaha liman lahu xat qaraa mubajjiran fa xaba xayraati ahlil himami boo gisee yonent yeeg awliyaullahi taala yu màgg yëpp li ñu doon sàkku yëpp Sëñ Tuubaa nee na guddi googu képp koo xam ne waajal nga ñam lu mel ni suukar wala lu mel ni lu ñu xéwloo nga jox ko ñiy jàng ñu xéwloo ko rek nee na lépp lu gaayee doon sàkk te mënuñu koo am yow suñu borom subhanahu wa taala dina ko teg sa loxo kon loolu loo xamante ne nii lay kenn xamul dayob bëggub yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak jëf ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo tax kii di seex xéwal lépp mu jël ko def ko ci biir gàmmu gi lu mu am ak lu mu amut lépp mu jël ko def ko ci biir gàmmu gi kon kooku moom xam na dayob rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi ci woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen woo ci gàmmu gi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jërëjëf a'uuzu billahi samil halim min ash-shaytaanir rajiim bismillahi rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman jërëjëfe borom Touba mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu xaq di leen baal xaq di leen yëgal bis bi nga xamante ni nag mooy bisu gàmb gi nga xam ne at mu ne ñu ngi koy taxawee fii ci kër Serigne Cheikh Diop Xéwal ren mu doon ñaar fekkul at bi ak ñeent ci ndigalu sunu jàmbaar ji Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké docteur ñuy ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér gàmmuk ren gi nag kenn ku ne dégg na xaside yi nga xam ne moom ñu fi yëkkati ak ni nga xam ne leeral li nga xam ne indi nañ ko muy tegtale rek ne gàmm gi lu kawe la waaye lu màgg la waaye mu doon guddi goo xam ne ni kenn ku ci nekk rek mën nga cee jëriñu lu kawe sa njort ñu jëm nag ci li nga xam ne mooy programme bi nga xamante ni noonu la ñu waajee gàmmuk ren gi mu mel ni ki Serigne Cheikh Diop Xéwal ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér dafa fas yéene def ko ñaari bis comme ni mu ko defee woon daaw mu mel ni ki bis bu njëkk bi nag dana ko tuddee jàmbaari Serigne Touba ja mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine muy bis boo xamante ni nag dañ koy yendoo waaye dañ koy fanaane da si def ay teraanga yu yaatu ñu ci woo mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yëpp di ci woo mbokki Baay Faal yi mu mel ni ki nag bu ñu xëyee ca suba ga muy samedi bi di bisub gàmm gi di le 8 octobre 2022 Serigne Cheikh Diop Xéwal nag bu xëyee dana joxe ndigal ñu wàccee li nga xamante ni mooy alxuraanul karim buñ ko wàccee ba noppi danañ def li nga xam ne mooy cérémonie officielle ànd ko mboolem kilifa yi nga xamante ni ñooy teew ci bis bi su ko defee ñu yëkkati fi ay kaddu dénkante soññante ñaanalante waaye nag bu ñu demee nag ba bëccëg bi xaaj nag wàllu tisbaar jëm tàkkusaan des na waajal nag ay teraanga yu yaatu yoo xamante ni des na ko jëmee ci kër ki nga xamante ni mooy kilifaam nga di yaakaaram ja Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké docteur ñun ñëpp ñu ànd dox nag gunge ko ca liggéey bu tedd bu kawe boobu bi nga xam ne mooy màndargaal gàmmu gi bu nu àggee nag sëriñ bi dana génn dalal mbooloo mi tatagal leen waaye dana bàyyi xel li nga xam ne mooy mboolem xéewal yi nga xam ne Serigne Cheikh Diop Xéwal dana ko def at mu ne su ko defee mu ñaanal mbooloo mi su ko defee nag ñu yaatal xéewal yi ci mboolem jaam yàlla yi ndax gàmm bu ñu ko tuddee nag bernde da ci am solo lool ndax daf ci am ay yiw yu bari yu ci bàyyi ko buñ ca jógee nag ca guddi ga ñun ñëpp ñu ànd maase diggante góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw ñun ñëpp ñu ànd tabbi ci li nga xam ne mooy baas bi sëriñ bi génn daal di waxtaan ak mbooloo mi wax ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca fajar ga boo defee mu ñaanal ñëpp
soññ ñi yeewu ñu ba déwén kon ñuy ñaan ñu ñëpp ñu fekk ko jàmm ñu ci woo ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ndigal laa ngoog su ko defee ñu jox Serigne Cheikh Diop xéwal Cheikh Modou Fadal Mbacke docteur. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaare ñëpp ñu ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ñu ngi ñaanal xalifa Baye Fall sëñ Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér ñu ngi ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg mi sëriñ Fallu Mbacke docteur mu sëriñ Mbacke mën ma jigéen mu yaa Ayda Njaay ñu ngi koy di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ñu ngi waajal nag gàmb bi nga xam ni dañ ko def at mu jot ci ndigalu sëriñ bi ñun nag sëriñ bi moo ñu dimbaleel boppam ba xamal ñu luy gàmm bis bi nag bisu sëriñ bee ñun suñu jëmm yi sëriñ bi rekk ci ne moom la ñuy waaje moom la ñuy wàlle mënuñu dara amuñu dara lépp sëriñ bee moom ñu dimbaleel boppam teg ñu ci yoon ba gàmm gii ñuy nam na bi di ko def sëriñ bee ñu dimbaleel boppam kon ñu ngi ci woo mbokk jullit yëpp di ci woo mbokk taalibe yëpp di ci mbokk woo dëkkandoo yi di ci woo am di jàmm yi di ci woo ñoo bokkal sëriñ bi di ci woo sama mbokki tijaan yi sama mbokki xaadar yi sama mbokki ñaseen yi sama mbokki laayeen yi sama mbokki dëkkandoo yi sama mbokki taalibe yi ñu ngi ci woo ñëpp ñu ngi ci woo li ma ci gën a neex nag mooy seex yi sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi dana na seexal at mu jot ma ànd kook ñoom ba dem ci kanamu sëriñ bi jébbale xéewal gi may jébbale kon maa ngi woo seex yi sëriñ bi yëpp foo ab seex mën a nekk rek ñu ngi lay woo ñu ngi woo seex Modou Jonn ci Ndondol ñu ngi woo seex Abdou Tivaouane Peulh ñu ngi woo Cheikh Rafal Kees ñu ngi woo Cheikh Babacar Nooto ñu ngi woo Cheikh yi sëriñ bi yëpp rekk sëriñ bi tamit ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo xalifam sëriñ bi muy sëñ Modou Xeyra ñu ngi woo ñëpp ñu ngi ñaan bis bi ñu tàmbale ko ci jàmm mu jeex ci jàmm sa duñ ci am rek yàlla nañ ci dëppook ngërëmu sëriñ bi kon ñu ngi woo mbokki taalibe yëpp ñu ngi woo dëkkandoo yi ñu ngi woo jànkati xasida yi xam ne samay xarit lañu samay kuréel lañ ñu ngi woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah والغدا